asalaamualeykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di des ak yéen seen bi ñuy wax xayrul wara tv ñu ngi woon ci téere bi ñuy wax nuurul yaqiin di jàngale ci jaar-jaar seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. leçon tey bi nag ñi ngi ci atu juróom-ñetteel bi gàddaay bi ci atu juróom-ñetteel bi ci leçon bi nga xam ne ñaari unité militaire la yonent bi alayhi salaam yebaloon pour ñu def recherche ci yeneen dëkk. bismillahi rahmaani rahim. ne no fii jumaada al axirati ci weer wu ñu wax ndey ji koor ana jamaa balaaxahu xabaar ñëwoon na ñu ne xabaar bu agsi ci yonent bi de sallallahu alayhi wa sallam ñu wax ne ana jamaan am na benn mbooloo min xudaate bu bokk ci giir xudaa yetta jamaon dañoo dajaloo fi diyaarihim seen kër yi wara waadil xuraa ci ginnaaw xur bu ñu wax waadil xuraa li yoxioro pour ñu attaqué alal madinatul munawara bokk yonent bi alayhi salaam yéegee fa arsala mu yabal lahum pour dogale leen ku ñu wax amr ibn al aas fi 300 rajul mu ànd ak 300 combattant min saratil muhajirin wal ansar ci kilifa yi muhajiroon yi ak wal ansar suma amaddahu topp mu daal koy dolli ba renforce ko bi abi ubayda ibnul jarrah ak soldaaram fii mi aytini mu ànd 200 minal muhajirin ci muhajirin wala ansar ak wal ansar fii mu bokk na ci groupe bu ñaaral boobu abubakarin sadiq wa omar ibnul xataab fa laxiq ñu daal di dab amr bi jiite woon arme bu njëkk ba qabla an yasala waa muy àgg ilal xawmi ci dëkk yëfër yooyu waxat arax na fekk bëggoon na rijaalun ay gaay minal jeesi yu bokk ci arme bi iqaadi naarin taal safara fi ñu dal fa manaahum tere leen ko amru nga xam ne mooy capitaine bi fa ankara ali daal ko contre ci loolu tax mu di leen tere moom kan omar ibnul xataab ne amru lu tax nga di leen tere fa qaala daal di wax abubakar wax omar ne ko innama baasoo na nga xam ne da koo yónni rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam alina raisan mu nekk njiit alina yilif ñu ñun ñëpp li maarifatihi ngir xam gi ma xam bil xarbi affaire guerre ak sarmina moo ñu ci ëpp xam-xam fala taasihi bul ko mooy fam tasla omar daal di nangu topp ndigal wala maa xalloo ba ñu wàccee bi saaxatal xam ci pencu gaaye yéefar yi xamaloo alayhim ñu songu leen falam yakun nekkul ak sara lu ëpp min saati benn 1 heure de temps rek xataa tafarrax lul tasaaroon al aadaad noon yi mun hazilin julit yi gañe leen fa jamoo ñu dajal xanaimahum seen màngi yëpp wa araadoo ñu bëgg nag ittibaa asarim topp noon yi topp seen tànk pour nag faagagal ña ci des fa manaahum daal leen di tere qaaiduhum seen capitaine amru sama rajaxo topp ñu ñibbisi nag ilal madinati ñoom madina zafiri nañu am ndam wa baynama hum ba nga xamee ne ñoom fi tarix ñu ngi ci yoon bi adraka dab na amr ibn as bi doon njiit bi janaabatun mu amee janaba fii laylatin baaridatin ci guddi gu sedd fala ma asbaha ba mu xëyee xaala ma ne ineextasal bu ma sangoo xalatu damay faatu de parce que rhumatisme mooy dugg kon wallahi wallahu tabaram bi nag tabaraka wa taala yaqul ma wax ni wala tulxoo bi aydikum ila tahlukati bu leen alak seen bopp te ngi yow yaa ngi am rhumatisme boo sangoo ci sedd bii da nga fi jaare sa yaram bi fuuti ba faw moo tax man duma mën a sangu tamay su ma te yeba ma topp mu tiim ba salaam mu jiite leen su ma amar topp mu daal di dégg nga dégle aywa bi sayri nañ continuer dem hatta isa wasalo bañ accès al madina xaama daal di jóg nag moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yasalu di laajte an anbaai safarihim seen xabaari tukki kama hiya aadatuhu comme ni mu ko daan defe loolu aadam la woon fa axbaro ñu daal di koy waxal bi ma naqamoohu li nga xam ne contre nañ ko dingat nañ ko min amri njiit bi di amr ibn aas min nahyihim ci tere gi mu leen tere an iqadi naar mañ bëggee taal safara mu tere leen wa nahyihim tere gi mu leen tere an ittibaa'il adwi pour ñu dem dabiwaat noonu yi wa salaatihi ak julli gi mu julli jiite leen junuban fekk mi nga amee janaba tem tiim jiite leen fa saaluhu daal di koy laaj moom sallallahu alayhi wa sallam laaj amr an zalik lu tax mu def loolu fa qaal daal di wax mu ne manaatuhum maa leen tere min iqadi naar ñu taal safara lu tax li allah yara pour mu bañ a gis al adu seen noon yi xilatum seen néewaay ñoom bëri wuñ fa yen maa fihim bañ di leen ñeme daal leen di attaqué wa nahaytuhuma tara leen an ittibaa'il adwi dem toppi noon yi li allah yakkoona lahu parce que mën na am ñu am kaminun
ñu làqatu ci àll bi pour ñëweer ñu attaqué leen wa salitu ma jiite leen junuban fekk maa ngi amee janaba li anna allah borom bi tabaraka wa taala yaqul wala tulqu bi aydikum ila tahlukati bu leen dee nga gaañ seen bopp bu leen rey seen bopp wa in ana bu fekkoon ne man ixtasal dama sangu ci sedd boobu xëlëtu damay fay jaar fuuti fa tabassama daal di muuñ moom sallallahu alayhi wa sallam wa asna mu tagg dégg nga ala amrin bi nga xam ne moo doon njiit bi dégg nga xayran dégg nga waxal ko lu baax daal di koy tagg ndeysaan ci jaloore bi mu def yëpp ak njàmbaar gi mu def am na beneen sariyatun min saraya beneen unité militaire bu fi rajab bi ñu demee ci weeru rajab arsala yónni na moom sallallahu alayhi wa sallam aba ubaydata amir ibnul jarah fi salaasi mi atin mu ànd ak ñetti téeméeri combattant les xaswi qabilati Juhaynata pour mu dem xeex ak gir gu ñuy wax Juhayna alati gir nga xam ne tas ko ñu ngi dëkk woon saaxilal bahri ci tefesu géej gi néew ji toppas julli di rek wa zawada mu daal di leen jox yóbbal moom alayhi salaam haazal jees armée bi jiraaban benn damba bu mag mu ne tamari bu tàndarma fa saaru ñu daal di dem nag xataa isa wasala ba ñu àgg as-saaxil ci tefes bi ak xamuñu campé fii ci tefes ba ndax wa nisfu sahri la tolloog 15 jours yantasara ñuy xaar al adwa noon yi waxat fan yi daal di jeex zaadahum seen dund bi ñu yoroon yëpp jeex xataa akal ñu dem bay lekk alxabt ay xobi ñax ndeysaan ñu xobi ñax yooyu nga xobi ay garab yabuloonahu dañ koy xooj rek bil maa i ci ndox wa yaakuloonahu ñu di ko lekk illaa anta xarraxat mujj dafa ay góom asdaxum seen tuñ yi ak seen ngaam yi dafa ay góom wa kaanu fekk nekkoon na fil xawmi ci julit yi alkarimu ibn alkarim waa ju tedd jooju di doomu ko tedd ku tabe kooku ñëw xays ibn ubada fa naxar lahu mu daal leen di lojal rendi leen salaasa jusur ñetti gileem yu duuf fi kul yemen bés bu ne da doon rendi jasoron benn gileem fil yemen rabii bis ñeenteel bi araada mu bëgg an yedafara mu loj benn gileem ci bis ñeenteel bi fa nahaha daal di koy tere raisuhu njiitu armée bi abu ubaydata li anna qaysan parce que qays ci boppam waaju tabe ji kaane nekkoon na axsa dafa jëloon tilkal jusuri gileem yu dif yooyu dégg nga bi day nañ ci bor la ko jële woon ala abihi ci baayam moo ko garanti woon fa xaafa daal da ragal nag abu ubaydata njiit bi an laa yafiilahum bañ ko matalal abuhu papaam bi mastadaan li nga xam ne moom la doom ji lépp dégg nga fa qaala qaysu ne atara waaw yow xanaa gisoo saad yow gisoo ne saadu yàq di mën na fay duyoona naa si gisoo ko muy fay bori nit ñi wayit muy joxe ñam fil ma jaati bu xiif bu jotee wala yàq di est-ce que kon yaakaar ngaan du fay day nan bor boo xam ne istadantuhu man dama koo leb man doomam li qawmin pour ay nit yoo xam ne mujaahidiina fi sabilillahi dañuy jihaad ci yoon yàlla léegi nag wala maa yisa bañ naagoo min liqaa'i aduwwihim ne duñ dajeeg seeni noonu duñ fi ñëw rajo ñu daal di ñibbisi ilal madina fa qaal daal di wax qays ibnu saadi ba mu ñëw mu wax li abihi baayam ne ko kuntu nekkoon naa fil jeesi ci armée bi fa jaaw ñu xiif xaal mun nga in xar mbaa rendil nga leen gileem xaal mu ne ko naam naxartu rendil naa leen gileem xaal mu ne ko ñu toog ay fan suma jaaxu topp ñu xiifaat xaal mu ne ko in xar mbaa rendil nga leen beneen gileem xaal mu ne ko naxartu rendil naa leen beneen gileem xaal mu ne ñu toog ay fan suma jaaxu topp ñu xiifaat xaal mu ne ko in xar mbaa bañ xiifaatee rendil nga leen beneen gileem xaal mu ne ko naxartu rendil naa leen beneen gileem xaal mu ne jaaxu suma jaaxu topp ñu xiif xaal mu ne ko in xar mbaa rendil nga leen xaal mu ne ba ma bëggee rendiwaat nu hitu dañ maa tere moo tax ma arrêté ay waay xool baay bi ni mu tabee ndeysaan assalaamu aleykum wa rahmatullah